salaamaaleykum suñ mbokk yi ñuy déglu ci chaîne tey jii ñu ñëw ak yéen ci beneen jàngat ñu koy tuddee màggal ak Joola. 26 septembre bii nga xamante ne mooy ren ji dafay tombeek ak suuxuk batalo Joola ci biir géej gi. bato boobu mooy benn bato bi nga xamante ne bii nii moo daan jóge ko Dakar di dem Ziguinchor te Casamance nekkoon dëkk boo xamante ne bii nii dafa yàgga enclavé wu. li ko waral mooy position géographique bi nga xamante ne bi am na ko, ndax Gambie bi dox suñu digganteeg moom ak ñàkk ay yoon, muy ñàkk gu tar boo xamante ne bii nii boo fay dem lu nekk nga daan daj. ñuy fàttali rek ne ba indépendance yi jotee muy 1960 ak régime yi nga xamante ne ñoo fi jote jaar yëpp, Casamance bokk na ci zone yi nga xamante ni ñoo gën a tumuranke ci ay wàllu jumtukaay. loolu nag yàgg na lool te ñëpp seetlu nañ ko, waaye nag fi mu tàmbalee di tane te ñu war koo mën a wax mooy bi nga xamante ne bii président Macky Sall ñëw na ci nguur gi. ndaxte bi mu ñëwee ci lañ seetlu ne pont Sénégal Gambie am nañ ko, jim ñëwee it ci lañ seetlu ne tëli yu bari ñu ngi ko doon yeesalaat ci biir sud bi, wante it am na ay zone yu bari yu amul woon tëli te mujj gi def nañ fa ay yoon ngir mën a wàññi désenclavement boobu. li tax ñuy fàttali loolu mooy dañoo bëgg nit ñi xam lan moo waral bilan bu metti bi nga xamante ne bii nii amoon nañ ko ci biir suux batalo Joola. ndaxte lu weesu 1,7 ci ay nit yoo xamante ne bii officiellement moom la état bi reconnaître woon ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci biir suuxu batalo Joola boobu. donte nag am na ay association yoo xamante ne bii dañoo jug pour taxawu victime yi nga xamante ne ñoom ñoo lorule ci batalo Joola bi. ñoom ñëpp nee nañ ñu ne li nga xamante ne moo ñàkk ay bakkan ci biir suux boobu noonu ëpp na 2,000 nit. mu nekk catastrophe bi gën a rëy bi mësa am ci kaw suuf. Titanic ak lu coowam di rëy téeméer ak juróom benn ci ay nit ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan. kon loolu metti woon na trop, te moonte nag ba léegi musuñ dégg koo xamante ne bi dañ ne la sanctionné nañ ko ci wàllu woowu. ndaxam loolu dañ ko war a bàyyi noonu rek muy wéy te kenn du ci wax dara. boobu question maa ngi leen koy delloo yéen ñi nga xamante ne yéen nekk di ñu déglu. tey jii ñu ngi wax ne nguur gi mu ngi jël en charge ñooñu ñuy tuddee les pupilles de la nation, te mooy doomu ñi nga xamante ne bii seeni way jur yi dañoo ñàkk seen bakkan ci biir batalo Joola. charge yooyu nga xamante ne nguur gi mu ngi koy yenu te di leen ko jàppale, ñu ngi wax ne toll na ci 1,70 milliard. waa ndaxam loolu mooy yoon bu baax bi nga xam ne moom la état bi war a jël, mais aussi naka lañ war def ba catastrophe bu mel nii bañ a amati ci réew bi. kon nag loolu nekk na loo xamante ne bi lu jara laajte la. waaye nag batalo Joola boobu ni mu nekkee benn wala ni mu nekkee kenn ci mbir yi nga xamante ni ñoo gën a rëy ci kaw suuf, noonu la màggalu Tuubaa bi it nekkee événement bu rëy boo xamante ni it benn la ci kaw àdduna bi yépp. ndax dat bu màgg la, waaye bis boobu it bis bu am njàngat la ci wàllu spiritualité.
li ko waral mooy dañ ko woote ngir delloo njukkal benn nit boo xamante ne bii nii tolluwaayam maqaamam lu kawe la wante nag donte ñu ngi nekk ci màggal war nañoo bàyyi xel ci ne li nga xamante ne amoon na ci batalo Joola te ñuy wax ne surcharge moo ko indi woon ndax bato bi lam waroon yëpp daf ko dépassé largement di dem ndaxte 800 nit dong la waroon jël bu demee ba 2,000 nit nekk ci kon loolu ëpp na kon tey ñi nga xamante ne bi ñoom lañu woowee ay chauffeur te ñu war a dem ci yoonu màggalu Tuuba bi ñu leen ñaaxaat beneen yoon ci ñu gën a bàyyi seen xel ci wàllum surcharge wàllum vitesse bu ëpp bàyyi xel bu baax ci nit ñi dawalee ba nga xamante ne dañuy am ren ji màggal boo xamante ne bi 0 accident lay doon kon lii mooy suñ chronique bi leen indiloon tey di leen wax jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah